Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nuyu naa leen ziar naa leen bu baax a baax a baax a baax tey tamit ñëw nañ ci beneen plat macha allah tey dañuy togg suñu ginaar ance ñu daal di ko lakk grillé ko tuuti macha allah daal di ko may caf kay lakk macha allah mu ngi noonu ñoo ko gisandoo mais dañuy dem suñu waañ daal di ànd daal di togg suñu ginaar bi nga xam ne dafa ànd ak salade am frite am tomate am décoration bu rafet macha allah sauce bu neex macha allah mais avant tout ma ñaan leen ngeen abonné ci chaîne bi bu baax a baax a baax ngeen di aimer vidéo yi bu baax jàppale ñu tamit ci partager bi bu baax waaw kay ko defee ngeen mën ñu gën a jàppale incha allah wala lii rek ñor na xom macha allah neex na waaw kay ñoo ànd suñu waañ daal di togg suñu ginaar bu macc ay bi macha allah nga xam ne ance la kenn du ko dagg waaw suñu salade baa ngi nii am tomate ñu am carotte navet am suñu affaire yëpp suñu bagage yëpp mu ngi noonu daal yoo xam ne dañ koy piqué ginger waaw nga xam ne dañuy defar suñu macédoine suñu sofia waaw mu ngi noonu suñu ndugg baa ngi noonu naanaa lépp daal ci biir macha allah léegi ginaar baa ngi nii après dañ koy raxas ba mu set daal di ko xorom limon ko léegi dañuy defar suñu frite bu yem macha allah léegi dañuy dem raxas suñu ginaar daal di dëbb suñu nokkos ñu dellu si waat incha allah léegi mbokk yi raxas neen ginaar gi mu ngi nii ba mu set waa tracé nañ ko nga xam ne buñ ko piqué day dugg ba ci biir dëbb nañ suñu nokkos boobu mu ngi noonu ba mu mokk léegi poobar kaane paprika ñu am suñu kima moom lañuy jël daal di mélanger suñu nokkos bi ñu dëbb ni nokkos bi kaani sofia la kaani xeeñ jinjar bi moom lañ jël daal di def kaani salade tuuti moom lañ jël daal di dëbb def suñu kii pour ñu mën a piqué suñu ginaar léegi suñu ginaar baa ngi ni piqué nañ ko ba toog na piqué nañ ko ba mu jommi dañ ko mariner ba mu kii macha allah def ko limon lépp daal ci biir macha allah suñu herbe bi lañ jël daal di mariner ginaar gi ak suñu nokkos moom lañ jël daal di boole mariner suñu ginaar léegi dañuy jël ginaar gi comme mariner nañ ko nañ ko teg à côté fee ñu bàyyi ko noonu ñu jublu ci yeneen liggéey léegi suñu frite baa ngi nii pare na dañu ñëw saaf suñu frite suñu saafee frite bi ba pare ñu daal di ñëw nag jubluwaat ci leneen incha allah pour liggéey bi gaaw mu ngi noonu suñu frite baa ngi nii ñu ngi koy saaf pare ñu moom itamit ñu teg ko à côté waaw kay maa ngi ñaan ngeen abonné site bi ngeen partager mbokk yëpp xarit yëpp andi jàmm yëpp macha allah bu ko defee site bi yaatu ba ñëpp xëcc incha allah waaw ginaar baa ngi nii léegi mu ngi noonu léegi dañ koy ñëw daal di mariner dañ koy ñëw daal di muusal ñu ko muusalee après nag ñu nekkaat ci beneen liggéey incha allah soble baa ngi nii dagg nañ ko def nañ ci graté nañ ci laaj kaani sofia dagg suñu poivron ñu def suñuy persil ñaari façon persil chinois ak persil bu simple bi moom lañ daal di jël def ci sauce bi noonu ci soble bi léegi herbe yi ñu jëloon daal di mariner suñu ginaar moom la ñuy def ba tey ci suñu sauce bi ñu def ko limon ba mu kontaan macha allah léegi nag xam ngeen ma nag ci macédoine dañuy maquiller nag suñu sauce bi ba mu rafet macha allah sànni ci benn feuille laurier bu ko defee mu jox ko goût boobu macha allah suñu sauce bi day rafet day neex te day mucc ayib macha allah moom jaruñu koy mariner nañ ko teg nii rek comme sauce lañ li wax bu doon yaasa la bu doon yaasa ginaar la moom dañ koy mariner mais comme sauce la duñ ko mariner incha allah léegi daal mu ngi noonu léegi mu ngi nii dañuy teg sauce bi rek dañ koy teg noonu rek à côté en attendant ñu jublu ci beneen liggéey incha allah bu pare après moom dañ koy kii noonu rek waaw dañ koy rosi noonu rek après incha allah waaw kay togg moom day tubaabe te pare nañu góorgóorlu ñuy togg herbe bi suñ ginaar baa ngi noonu muy ci kawam di muus bu muusee ba pare nag ñu daal di ko saaf incha allah antaan naa suñ ginaar gi di muus bu baax léegi dañuy teg suñu cin dangay teg cin bu yaatu nga def diwlin bu doy nga xam ne boo koy saaf après dina xëcc cin bi nga xam ne du tas léegi bismillah nañ saaf suñu ginaar léegi ginaar gi muus na ñor na léegi dañ koy saaf noonu ñu ko saafee ba pare
ñu ëlbatiwaat ko beneen côté bi da ngay tëj pour nga mën ko ëlbati gis nga ëlbati neen côté defu dara der bi ñu dindiwuñ sax der bi dindiwuñ ko parce que dañ koy lakk après moo tax dañuy bañ mu lii léegi mu ngi ni ñor naa seppi neen ko rafet na masha Allah léegi nañ ko ñëw defaraat antanda ñu ñëw jël suñu soos daal di ko kii rosi léegi soos baa ngi noonu diwlin bi nga saafee ginaar gi bu la neexee doo changer sa cin te ngay wàññi diwlin bi ba mu des tuuti nga daal di rosi sa soble waaw xoolal suñu soos bi masha Allah couleur yi muy maye nii lii dara fay ko masha Allah lii rek ci ndogu ne ko lii rek ci ndogu ok man lii laa bëgg man jeeg bu pare laf cat masha Allah ana aawoy ndaw yi nuyu na aawoy mag yëpp suñu yaay boy yi masha Allah kontaan nañ ci yéen yëpp waaw kontaan nañ ci yéen suñu yaay boy yi masha Allah yal na ngeen yàgg fii de wër waaw kontaan nañ ci yéen lool ak suñu papa yi masha Allah suñu ñu ni jaay léegi heure bi lañ nekkaat ba léegi de li ngeen di gis ni na tokk laa nekk di def kuddu bu ndaw moom laa nekk di def bu nekk kuddu bu ndaw xaajam daal laa nekk di def léegi maa ngi def sama magi arôme ñu daal di ko accompagner ak kuy bu la neexee nga defaat limon ko man limon ba léegi bàyyi ma def vinaigre léegi vinaigre laa jël daal di ko def pour ma mën a mélanger lii doo ko mélanger doo ko mélanger mu kii day far pour nga mën ko diw ginaar gi après nga xam ne boo ko lakkee ba pare moom da lay may ba tey beneen gu masha Allah léegi dañ koy kii noonu bu ko defee ñu daal di ko diw ci ginaar gi teg ko suñu grillage ok xoolal ginaar gi nu muy nes-nese léegi ginaar gaa ngi nii diw nañ ko li ñu herbe yi ñu mélanger sànq ak magi arôme ak vinaigre bi moom lañ jël ne diw ginaar gi nii muy gën a nes-nesi léegi teg nañ ko ci suñu grillage waaw léegi dañ koy teg suñu fourneau nga xam ne après moom da koy may benn gu lakk la koy jox léegi mu ngi ni suñu kaw fourneau di mu ngi def ay affaire am dangay def tuuti këri rek tuuti këri ngay def nga xam ne après du ko lakk du ko yàq daal antanda ñu defaraale suñu plateau suñu salade tuuti waaw ginaar gaa ngi nii pare na teg nañ suñuy bagage masha Allah mu ngi nii ñoo ko gisandoo waaw ginaar gi nag maa ngi koy yàkkal sama njëkk yëpp képp koo xam ne daal Jallow nga sant yàkkal naa la ko képp koo xam ne Jallow nga sant amu góor amu jigéen amul mag amul ndaw xoolal ma ginaar gi masha Allah couleur bi mu joxe rafet na lool masha Allah jox naa ko Jallow yëpp masha Allah jox naa ko yette bayi nag moom mënu ci ñàkk moom waaw séeréer yi yëpp nag waaw may naa ko séeréer yëpp joolaa yëpp masha Allah yàkkal naa leen ko yéenay samay kal mu ngi noonu masha Allah xoolal ma lii rek léegi ñu ñam bismillah ok ndogu bi mat na waaw ñam bi nag moom fekkoon na mu guddi de xam nga li togg bi day jël temps pour mu leer daal nga xam ne ñam bi après ci guddi gi lañ ñam fekkoon na muy jël temps ñu koy def ndànk-ndànkal noonu di ko def ndànk-ndànk ba balaa après ndogu daal waaw ndogu ba pare nag daal teg sa ndogu naan sa café daal après teg sa ndogu bu baax waaw daal di xéewalu nag sant yàlla bu baax a baax waaw kontaan naa bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak man waaw di leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal ramadan mubarak masha Allah yal nañu yàlla defal may tiyaabu ramadan bi yëpp masha Allah kontaan naa bu baax a baax ci yéen wax dëgg fa yàlla kontaan naa bu baax gën leen ma jàppale rek ci partage bi incha Allah yàlla baax na waaw dinañ indi recette yu bëri am nañ fi ay pizza am nañ fi shawarma am nañ sawarma am nañ yu bëri masha Allah ci biir seen